Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. leen ak jàmm ami site internet Taliba Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek remise des fichiers parrainage bu Ousmane Sonko ci mandataire bi di Ayib Daffé moom mi nga xamante ne rek demoon na niki démb fi nga xamante ne moom mooy direction générale des élections pour jël fichier parrainage am waaye nag dañ ko wàññi foofu ba noppi rek wan ko ne ko ñoom ci seen jëmmi bopp jotuñu benn notification bi wan na nag moom mi mën na kaa jox ba tey rek jamono ji kii di Ayib Daffé nag dañ koo daal di yónniwaat rek ngir mu wutali daaf bu ñu sukkandikoo ci libération bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali kat bi nga xamante ne njiital Dakar Matin di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne sénégalais ci seen jëmmi bopp jamono ji nag élection yu dal lañ bëgg élection yoo xamante ne yu libre la waaye ñoom ci seen jëmmi bopp nag ñu am volonté tànn ki leen neex ngir teg leen nag ci bopp réew mi kon mbir mu nu mel nag dafa laaj ak pencoo waxtaan waaye dialogue boo xamante ne rek ci jàmm lay nekk mu nekk kat yu nga xamante ne kii di njiital Dakar Matin Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati ba tey rek moom Pape Alé Niang la ne lu mu daal di xamle mooy jamono ji nag askan seen kàddu rek moom mooy dem ndax dialogue bi nga xamante ne moom la ñu sàkku rek bés bu ñu ko defee dina nekk ab solution boo xamante ne rek solution pacifique la ci mbir mu nu mel nag ma ngay woo képp koo xamante ne rek acteur politique nga wala jàmmi réew mi daal di lay soxal nga daal di fexe rek ba garantir processus électoral bu jaar yoon bu transparente bu amul xajji ak seen moom journaliste bi nag moom moo ko daal di xamle mu daal di ci yokk ne élection présidentielle sénégalais ñu programmé ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi nag nañu fexe rek ba def ko ci anam bu jaar yoon bu am benn jeexe jaaxaat ci mbir mu nu mel nag nee nag fii remplacé Macky Sall ci bopp réew mi nañu fexe rek ba bu ñëwee nag 2 mandats consécutifs moom bu mu fi am mu nekk kat yi nga xamante ne kii di njiital Dakar Matin Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati leneen lu mu daal di xamlewaat rek mooy ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo pare pour postuler ci langum politique bi naan man la bëri na waaye nag bu ñu muytulee rek wala membre société civile bi nag dina ëpp sax li nga xamante ne rek moom la ñuy soxla woon di kat yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang njiital Dakar Matin daal dina koy yëkkati ni ki tey jii rek postuler ko ci page Facebook am jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.